100% sport kon nag conférence de presse bi Kylian Mbappé doon amal ak Nasser Al Khelaifi nag daal dina jeex mu nekk conférence de presse boo xamante nag buñ ko càmbaree jàngat ko ci na mu gën a baaxee ak na mu gën a sewee nag dañuy gis ni Kylian Mbappé ak Nasser Al Khelaifi seen conférence de presse bi lépp nga xamante ni bii guddee na lu tolloog fanweeri simili di 30 minutes lépp dañ ko programmé ci ay kàcc waaye tamit ay kàcc yu ñu indi di koy dëgërale seeni kàddu di koy renforcer ndax ci doon nag bëgg àdduna bi yépp àndandoo gëm kàcc yooyu la 100% sport li nga xamante ne moom moo nekk dëggu giraak lu dëgg-dëgg mooy li ñu wax ci conférence de presse bi lépp mooy mën nga imaginer ci Nasser Al Khelaifi dafa bëgg a xamal ñëpp kat ni Real Madrid proposition bi mu jébal Mbappé moo ëpp proposition bi Paris Saint-Germain jébbal Mbappé waaye joueur bi di Mbappé moo tànn projet au lieu mu tànn Real Madrid mais dafa tànn projet wu club français boobule di Paris Saint-Germain waaw nekkul ni Nasser Al Khelaifi mi renouvelé contrat Mbappé pour 3 saisons ci koppar gu toll ci 1,2 milliard muy wax ni Real Madrid moo jébbal proposition bi ëpp Mbappé que proposition bi ko Paris jébbal bu ñu xoolee ba xool mën nañu wax ne xëy na kaful waaye nag Mbappé moom moo ñëw directement tontu kàcc googu ci geneen kàcc maanaam dafa am beneen kàcc bu mu ñëw tontoo ko kàcc yi nga xamante Nasser Al Khelaifi kàcc na ko ndax dafa ni waxtaane nañu projet ci diiru ay weer waxtaane droit des images ci ay waxtu waaye nag bu dee ci wàllum xaalis wàllum alal ay simili rek lañ ko waxtaane waaw léegi nag ñu génn ci média bi di wax kàddu yu ñàkk fayda kàddu yoo xamante ni bii amul bopp amul genn kàddu yoo xamante ni bii ku ko dégg rek da ngay xam ne wax ji dafa am incohérence lii dafa jaar nii jaar nee Mbappé fëlli fii Nasser Al Khelaifi fëlli fee ñuy déglu ay waxi caaxaan waaye nag bu ñu xoolee ba xool amul benn respect boo xamante ni bi ëmbal nañ ko ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo di public sportif ñi nga xamante ne sport rek la ñuy dund dëgg-dëgg respecté wuñu leen li xew te am dëgg-dëgg nag ñàkkal solo la waaye tamit dafa nekk ñu doon fowe xelu nit ñi ba mel ni àdduna bi daal dañuy dund ci benn village boo xamante ni bii comprendre ñu dara ci coulisses yuy daw ci club boobule ak la fay am waaw Paris Saint-Germain am na droit fay ay milliards Nasser Al Khelaifi am na droit défendre ab joueuram Kylian Mbappé am na droit choisir alal waaye nag au moins nañu doon ay góor yàlla nekk ay góor jaamaarloog presse bi ak public bi wax leen dëgg mais duñ leen wax ay kàcc yoo xamante dañ ko programmé bi conférence de presse bi jeexee officiellement Kylian Mbappé dafa daal di xam ne moom France la tey dafa bëgg a continuer ak dundam ci Paris loolu wax na ko sax ci biir conférence de presse bi loolu dafay wane ni joueur bi moom mbiram jeex na tàkk pour muy génn parc des presse xalaatu ko léegi imagine ginnaaw waxi caaxaan yëpp ak ginnaaw accepté gi mu accepté lu ni mel waaye tamit li mu daal di annoncé li mu wax ne moom français la tey it maanaam dafa bëgg dundam continuer ci Paris waaw léegi muy junj supporter Real yi kat ni mën na fa ñëw été wu atum 2025 xoolal ma loolu te nag ñi ni bu fekkente ni bi am na supporter Real boo xamante ni bi moom mi ngi séntu Kylian Mbappé ñëw fa atum 2025 maanaam am na bëgg-bëgg boobu la vraiment kooku dañuy jàpp ni xelam mentalité am na ay jafe-jafe am na ay difficulté ak mboolem respect boo xamante ni nag ñëpp ñiy bind ëmbal nañ ko respect wala boog ëmbal nañ ko public Real bi mu ngi noonu joueur boo xamante ni bi mercenaire alal rek a ko ñor kooku dëgg-dëgg na ak yi fi jaar yëpp caaxaan yi mu indi vraiment kenn dootul séntu ci moom nag muy ñëw foofu la ci Real non xalaatuñ ko. Kylian Mbappé ana kañ la jëloon décision pour toog foofu la ci Paris Saint-Germain 100% pour Mbappé tontu na ci mu ni sama décision maa ngi ko jëloon semaine passée waxuma ko woon kenn ndax club bi moo bëggoon rek loolu des di doon mbóot muy dox suñu diggante maanaam mu doon secret suñu biir moo tax ba ay surprise yu bari amul woon maanaam li mu bëgg a wax foofu mooy bu muy fësal ni renouvelé na contrat bi bettul club bi daal. sàkku woon na tamit ci direction Paris bi ñu waxtaan ak Mr Florentino Perez ci anam goo xamante ni bi anam gu yelloog moom la ngir ñu xamal ko sama décision tey j'espère que ni jël naa décision bu baax bi même sax samay coéquipier bis bi may fésal ni kat renouvelé naa sama contrat ci lañ koy soog a xam ci vestiaire yi ñu laaj ko ni ko ndax ëllëg dina mën a jouer ci Real Madrid mu ni monde football nag dafa am benn réalité boo xamante ni jàng naa ko ci mooy man du ma xalaat lu jëm ëllëg sama décision jël naa ko xaw ma nag ëllëg ana lan moo nar a xew te nag du ma ci xalaat lu bari damay concentré wu rek ci jamono bi nga xamante ni maa ngi koy passé ci Paris ak époque di jamono bi nga xamante ni dinaa ko passé ci Paris
honnêtement xawma ginnaaw ay at ci kanam fan laa nar a nekk. ñu ne ko ndax Neymar ak Messi dañoo joué ab rôle ci décision bi mu jël mu ni joué ak ñoom di l'Argentin Messi ak le Brésilien Neymar daf may honoré waaye nag ñoom amuñu benn intervention bu ñu def ci sama décision bi ma jël décision personnelle la tayit ñoom dañ koo respecté sama décision dafa dépendre rek ci wàllum football kese la aju te man dama yem ci football rek awma ay yeneen privilège awma tamit yeneen i fonction football rek. Nasser Al-Khelaifi tamit jamono jooju mu daal di ñëw nag di attaqué président La Liga centenaire bi nag di Javier Tebas mu ni La Liga bi nekkatul koo xamante ni nekkatul loo xam ne dafay attiré ay star comme na mu meroon maanaam La Liga bi nekkatul championnat boo xamante ni bii ndaaraan bu jóg dafay bëgg a dem daal La Liga dafa wuute ak ni mu meroon ñetti at wala ñeenti at ci ginnaaw man dama respecté mboolem équipe tey dama bëgg ñu respecté sama équipe tamit li nga xamante ne Javier Tebas mi ngi koy sàkku ngir ñu di ma enquête maanaam lu jëm ci wàllum fair play financier gi ñu demee mënu loolu nag du ma ci wax lu bari ndax loolu du sama mbir daal sama yoon nekk alal nekkul li moom mooy li ëppal solo Kylian Mbappé am na club bu nekk Espagne boo xamante ni bii naroon na koo fay li ëpp ñun liñ ko jébbal projet sportif moom moo nekk li ëppal solo Kylian Mbappé xëy na Tebas dafa inquiété wu dafa jaaxle ndax la Liga centenaire wala bokk Ligue 1 du championnat France léegi moo ëpp doole la Liga centenaire am nañu Kylian Mbappé tey dafay continuer ak ñun li ci des sama yoon nekku ci ndax Mbappé dina doon ëllëg capitaine u Paris loolu laaj nañ ko mu ngi noonu ndax Mbappé dañu ni ko ndax dafa am beneen bonus bu ñu dugal ci contrat bi nga xamante ni nekkul bonus bu aju ci wàllum koppar maanaam lu ci mel ni mu doon capitaine Paris Saint-Germain mu ni Marquinhos moom mooy capitaine bi te nag loolu nekkul sama priorité actuellement soxlawu ma doon capitaine ngir def impact ci terrain bi ngir def effet ci terrain bi lan mooy bataaxal bi Kylian Mbappé di lancé public Real bi biñ ko ci laajee mu ni dama yàgg di rêver sol maillot Real Madrid te it ba ma amee 14 ans te fukki at ak ñeent sax naroon naa ko sol maa ngi leen sant nag di leen remercier di comprendre seen déception maa ngi comprendre seen déception te it bëgg naa daal ñu comprendre décision bi ma jël pour continuer ci sama réew man français la en tant que doon gi ma doon français nag dama bëgg a continuer de gis sama championnat wu réew mu nekk au top nekk ca kaw way ñeenti mbir yoo xamante ni bi dafay weeje Kylian Mbappé siiwal ko las ko ci marché bi ñëpp xam kii ko mu doon laaj bi nag mooy ndax ba léegi am na kenn kuy gëm waxi fenkat bi le 100% sport kon nag ñu ni Kylian Mbappé soo moytuwulee sax semaine prochaine dana génnaat waxaat li ko waral nag mooy bëggul tàqali ko ak réer mu réy mi mu àndal te nag fàggoowu ko rek fudul ci turu Real Madrid tout simplement joueur bi le dafa nekk benn mercenaire boo xamante ni bi alal rek ko ñor nekk na koo xamante ni bii bayra ak siiwaay rek lay wut ci turu Real Madrid lii nag nekk na lu ñu bind ci la muñu kenn journaliste espagnol yi nga xamante ne ñoo daal di xam ne ne joueur bi la kat vraiment moom daal li mu am di riir mi mu àndal dana ci continuer ndax kat bëggul loolu tàqali ko moom te nag Real Madrid mooy ki ko waral 100% sport ñu gis nag tey jëlee Kylian Mbappé génn na ñaari yoon bi ci njëkk mooy ci digg bëccëg gi mu génn ci benn conférence de presse ginnaaw si loolu mu daal di wax ci benn division direct di cay répété même kàddu yi mu doon yëkkati te moo di ku bëgg Real Madrid la te ba léegi Real sax moom mooy wéy di doon reefam waaye tamit rax ci doole mu am benn kuréel ci public Real bi malheureusement ñu am sentiment bu doy waar ci li fenkat bii di wax ak di koy jëf maanaam daal buñ ko xoolee rek dañ koy mere dañ koy jéppi ci jamono boobu nag am na public bi ñoo xamante ni dañuy justifier ne Kylian Mbappé kat dañ ko forcer ci mu renouveler contrat am waaye tamit dafa am pression yu rëy yoo xamante moom lañ teg ci kawam 100% pour loolu nag bu ñu xoolee ba xool njuumte la te it Soriano ne gépp Soriano ak li nga xam ne moom mooy li am dañ koy dund bu ci njëkk mooy ndax ci atum 2018 bi nga xamante ni Mbappé mi ngi Monaco dafa jot benn coup de fil maanaam président wu Russie bi de Vladimir Poutine moo ko woo téléphone tëkku ko menacé ko ci arme nucléaire ngir mu signé contrat ak Paris kenn forcé wu ko ci mu signé contrat ak Paris baayam moo génn ànd ak justification bu bon bu ñaaw te mu doomam bi le xale la passeegul 19 ans
te nag représente Real Madrid dafay rëy ci moom trop dafay rëy jamono joo xamante ni bii Vinicius Junior ak Rodrigo ñi ngi ñëw Real à l'âge de 18 ans fukk at ak juróom-ñett lañ fa ñëwee waaye tamit wane seen saison yi gën a nice depuis ci première instant yi ak Real boobu mooy bu njëkk bu ñaaral bi ndax ci mois de janvier bi passé mi nga xamante ni joueur bi nekkoon na koo xamante ni bii libre na ngir mën a choisir fu ko neex ndax dafa jot benn coup de fil bu bàyyi ko ci Al Moussa israélien boobu nga xamante ni bii mi ngi noonu ndax dafa jot benn coup de fil mu menacé ko ngir mu bañ a signé contrat ak Real ndax loolu moo am te Mbappé pour mu réaliser rêve am ab laaj la Mbappé dafay wax ni ku bëgg Real la loolu moo tax kon teelul signé contrat ak Paris teelul signé contrat ak Real bu ko defee Paris teel a xam seen bopp lan moo tax mu xaar ba avant finale Ligue des champions bi mu soog a génn renouveler contrat am bu ñetteel bi ndax waa ji nga xamante dañuy wax ne kat ku fidèle la ku bëgg Real la di jooy guddeeg bëccëg amul woon benn kàddu boo xamante ni bii maanaam kàddu yi mu am mënu ko woon téye ba finale Ligue des champions bi jàll waaye déedéet dafa génn laata finale bi nga xamante ni bii semaine rek a ci des ngir indi beneen pression psychologique teg ko ci kaw équipe bi laataa match bi seen diggante Liverpool ci finale bi ndax lii nekk na comportement boo xamante ni bii joueur bu bëgg Real dina ko def ab laaj la ba tey ndax lu logique la joueur boo xamante ni bii mentalité am taxaw na am na doole di wax ak presse bi ci tey jële di wax ne kat aw ma woon accord ak Real Madrid ndax proposition bi ñu ko jëbaloon ci mois de août 2021 été bi passé officiellement mu tolloon ci 200 millions d'euros ak détaillé ci aju yëpp ndax direction Real bi seen proposition boobule fu ñu ko dugaloon wala boog dañ ko doon wax rek wala boog dañ ko sànni woon ci ngelaw li wala dañoo juboo woon ak ay agent ci ay détails yu mat sëkk ginnaaw si loolu jël sax proposition bi jébbal ko direction Paris bi officiellement mu nekk nag ci anam gu légal kon lan moo tax kàcc yeeg fen yi le muy feeñ ci kanamu presse bi kat di xam leen yi amuloon accord ak Real lii fu mu tegu lii fu mu tegu fi ñu koy dajee nag moom mooy anam gii di Mbappé di waxee kat vraiment dafa mel ni kuy souffrir ci ni kat jëmmam ji dafa jaxasoo maanaam Mbappé dafa jaxasoo wala boog am na malade psychologique maanaam daal bopp bi baaxatul dañ ko war a diagnostiquer ci nu mu gën a gaawee nekk ci lu ko xamante ne bii ci doxinam dafa handicapé waaye ci ay xalaatam moom moo handicapé te nag soo moytuwulee sax 2024 dana génne si naan dafa bëgg Real Madrid dafa bëgg a dem été 2025 mu génnati daal di renouveler contrat ci koppar goo xam ne dafay gën a takkooti lii lu mu kon nag ñu ni Mbappé dëgg-dëgg ku la dàq kàcc gisuma ko